nee na ñu commencé nañ def ñaan. aywa ñu def ñaan kon. waaw nañ def ñaan. imam bàyyi ñaan de na ñëpp wax tamit. jërëjëf moo doon Fadel ak journaliste yëpp kàddu naa leen noonu bala ñu wax dara dañ leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal man aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp di jiital nuyoo bi nag ci président de la république son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ci teg son excellence premier ministre Ousmane Sonko di ci teg maître Bamba Cissé ministre de l'intérieur di ci teg Khady Diène Gaye ministre des sports di ci teg monsieur Bira Sène président fédération de lutte Sénégal di ci teg monsieur le maire de la ville de Guédiawaye Ahmed Aïdara di ci teg nag sunu xarit sunu mag ñu gën koo xam ci Père Diaw di ko nuyu bu baax a baax ak Pape Mama Fall bi nga xam ne mooy président école de lutte Guédiawaye bu Balla Gaye di wax ni sax mooy président écurie yëpp ak président écurie Waalo gis nañu teew na fi di nuyu nag champion yi fi nekk yëpp ku ci mel ni Balla Gaye numéro 2 ak Lac de Guiers ak Aline Seye ak Sa Thiès ak Ndiaga Dollé ak Gouye Gui ci jeune lutteurs yi fi nekk nag tur bi dañ koy jël di ko dox ci Gàkku 2 xam ne moom moo leen jiite ñoom ñëpp di teg nuyoo bi ci moom ak entraîneur yi fi nekk yëpp ak ménager yi ak charge Guédiawaye yëpp ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu nag presse bi fi dajaloo yëpp tey ku ne xam na ni man 10 heures daanaka fekk na ma ci bunt bi ku nekk bi ngay dugg gis naa ni nga duggee ak coono bi ngeen ñëwee kon du ñu def loolu di leen sant di leen gërëm di leen wax ni kontaan nañ seen teewaay bu baax a baax mbir mi gàtt na xat na mais biñ leen woowee ku ci nekk bàyyi nga sa yitte ñëw def ko sa mbiru bopp kon nag ngalla liñ fiy waxtaanee na nekk suñu njariñ ñun ñëpp comme ni ko grand Diaw waxee rek ñun ñëwuñu fi pour détail ñëwuñu fi pour polémique ñëwuñu pour problème personnel problème réew mi moo ñu fi indi te réew mi dafa soxal ñëpp muy journaliste bi di mbëru làmb bi di commerçant bi di promoteur bi di opérateur économique bi di politicien bi kon nag nañu déglu kàddu yi ñu rafetal ko am na benn incident bu amoon démb li Boy Niang doon wax bu ñu wax benn wax ñu jël ko personnalisé ko ci benn doomu aadama wala ñu miniature ne diw muy wax ak diw fii luy defar rek moo ñu fi indi dara luy yàq indi wuñu fi ay jeunes lañu ay sénégalais lañu am ay mag yu ñu rax kon nañ ñaan yàlla ñu wax fi ci jàmm jóge fi ci jàmm Guédiawaye nag ku ne xam ne ay situation yi mu nekk mais loolu indi wuñu fi tey loolu fóotum biir néeg la ñun kilifa yi ñu ngi ciy waxtaan ak sunu mag ñi suñ ci tolloo dina leen waat ñuy waat ci beneen jotaay mais jotaay bii nag jotaay yi li xew fan yi yëpp la mooy li nga xam ne moom la gouvernement bi bëgg moom la njiiti réew mi bëgg moom la gouverneur bëgg muy wàllu agression yi ak wàllum simol bi ak saccage yi ñuy def ci yenn yi su làmb xewee te ni ma koy waxee à chaque fois làmb mbër moo ciy gagné à 90% ba tax na ñoom xam nañ loolu démb bi ma leen wooyee ñoom ñëpp ku ci nekk da nga ni ma lu ma jàpp dinaa ko bàyyi am na ñu ne xam ne sax duñu tukki newuñu fi tey Jackson ku ne xam ne ni nekku fi waa écurie teew nañ fi biñ ko jotee dañu dafa voyage mais dina yebal waa écurie ñu ñëw kon loolu tam ñu ngi ko ci remercier bu baax a baax ci absence bi mu def ba tax na biñ ko xamee ñoom ñëpp teew nañ ñëw ñu war a waxtaanee ci jàmm ak dal parce que ku ne xam ne ni Balla Gaye bëri na ba toll fii mu toll mosoo dégg benn détail bu am ci ay wàllu làmbam gouverneur mosul convoqué kenn mosul def kenn dara Lac de Guiers tamit kazalika Sa Thiès it kazalika ba ci Aline Seye ba ci bërki démb Ndiaga kon si yii phénomène la boo xam ne dafa xew te su xewee nag autorités yi dañ ci am kàddu autorité bu ñu koy wax mooy ko am baat am gëdd loolu moo tax ñu dajale leen fii dañ fi wax ñiy jël kàddu am na ñoo xam ne nag seen kàddu dañ koy boot ci kàddu Gàkku 2 tey champion yi fi nekk ñoom ñëpp dina leen jox kàddu ak ku ci mel ni Père Diaw ak
Pape Mama ak yenn dirigeants yi ñu jox leen kàddu ku nekk sànni ci kàddu ñu gàttale te xam ne dañ nekk ci àjjuma te liñ fiy wax ñu retaale ko ba àdduna yëpp jot ko xam ne ñun ñu ngi sukk di tuub di raam di jégalu di ànd ak ginnaaw état bi li ñu bëgg lu ñu digal rek ñu def ko ay ndaw lañu ay jeunes lañu fu ñu xool fa lañu xool lu ñu wax la cool ci loolu lañu wax bëgguñu benn violence am ci réew mi làmb ni ñu koy defee dafa xaw a violent muy dóoranteeg simmeeku mais amul benn violence bu ci am ngan la ñun nañu wàcce suñu bopp ànd ak ñoom ci li ñu bëgg déglu leen sensibiliser xale yi parce que ay jeunes ñoo koy seetaan ay jeunes ñoo koy def ñu bañ a def benn acte de violence boo xam ni ëllëg dinañu mën a yàqal suñu liggéey wala mu ñu gàllankoor loolu daal laa doon sànni di bàyyeeg Pam Mama kaddu gi après su paree mu jox grand Diaw su paree mu jox kilifa yi ñu wax. jërëjëf léegi nag kon président la ñuy jox kaddu gi. Père Diaw. dama wax ni nag ñëpp dégloo. Père Diaw nee bu baax dafa am ñu ñuy xaar ñu ngi ci yoon bi di yegg xam naa dans 10 minutes rek comme dañu waxoon nit ñi 11h moo tax ñu ne Balla Gaye ne wàcc ak Sa Thiès mais Lac de Guiers ak Gouye Gui ñu ngi yegg si ak yeneen mbër yi ak ñoom Alioune Seye 2 xam naa dans 10 minutes ñu yegg si ñu mën a démarrer waxtaan bi ñu patiente tuuti rek ñu jégalu. di nuyu sama mbokku mbër yi ñi fi teew ñëpp mais di jël nuyoo di ko teg suñu loxo suñu papa Père Diaw suñu papa Père Diaw ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu président Pape Mama ak grand pape di nuyu tamit fi ñu nekk fii moom mooy ki nga xamante ne mooy kilifa gi fi nekk mooy mu Ahmed Aïdara ñu ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax di nuyu tamit presse bi di leen jégalu si dérangement bi parce que tey comme temps bi gàtt na lépp lu ñu def dañ ko war a gàttal tey la ajuma bon man damay am ñaari point rek yoo xamante ne il faut nga souligner ko pour gars yi xam ko yoo xam ne message la boo xamante ñu dañ ko war a jàllale bon premièrement mooy sama première chose moom mooy suñu digganteeg suñuy supporters yi il faut ñu waxtaan ak ñoom am na ñoo xam ne du ñoom ñooy fee yi mais dafa am luy rax ci biir te loolu di wax rax ci biir nag il faut ñu sànni leen message boo xamante ne ñoom dinañ ko mën a dégg gis nga mbër noble la mais itam supporter noble la supporter boobu nga xamante ne mooy noble bi tey lépp loo xamante ne mbër mi doxee na ko moom daf ko war a doxee bi moom mooy lan moom mooy non violence bi nga xamante ne moom la ñu war a appliquer tey léegi dëkk bi toj na ci nan da ngay gis mbër mi day bëri ba pare sax lan lay def buñ ko daanee agression am bu daanee agression am nga la booy nañ indiwaat seen xel doon ay noob xam na ay jamono ñun bañ ci tollee lii daanu ko woon dégg suñuy mag bañ ci tollee daanuñu woon dégg lii même boo ko doon dégg sax ay benn nga koy dégg ñaar léegi nag lan ngay dégg am na baat boo xam sax dama koy rus a dégg moom mooy lan mooy simol lan mooy simol loolu day yàq li nga xamante ne moom mooy suñu culture te ci culture bi ñu nekk nii tey dañ ko war a aar sàmm ko fonk ko respecté ko parce que bu demee ay nit di jóge ay Europe extérieur fu nekk ci àdduna bëgg a découvrir si li nga xamante mooy suñu culture kon donc loolu dañ ko war a respecté léegi xale yi boo xoolee ci benn côté làmb bu jeexee rek ñu ngi xool nu ñuy jëlee alalu jàmm te loolu pour te dire la vérité neexul kenn man neexuma neexul Balla Gaye neexul Alioune Seye neexul Gouye Gui ak mbër yi nga xamante nekk nañ fi tey loolu jëmaliwu société bi kanam jëmaliwu làmb kanam lu dul da koy delloo ginnaaw te dafa am ñoo xam dañoo toog di xaar faayu làmb faay bu ndaw da ngay gis kenn génn fële dal làmb lu nekk làmb du yëfu nit te loolu rafetul làmb lu yëfu noble la kon ñun dañ ko war a dund loolu supporters yi ñi nga xam dañuy génn def naka su dul noonu nañ ko arrêté dama leen koy ñaan entre frères man je vous respecte beaucoup yéen a ngi may seetaan te am na fu ma leen teg kon donc bàyyi leen li ngeen di def beneen point bi si toppaat damay ñëw ci gouverneur gouverneur suñu kilifa la ñun ñëpp
mais bu ma déggee kàddoom damaa rus démb xam nga la moo tax ma rus parce que mosuñu ñoo taajuñu fi ñoom Yékini taajuñu fi ñoom sam papa Moustapha Gueye taajuñu fi ñoom Balla Gaye ba tey jii nii ñu taaj bi moom mooy lan imagineel ñu ne ñu génn leen ngeen wax ak seeni nit seeni supporters d'accord dinañ génn wax ak ñoom suñu baat fu mu mënta yegg dinañ ko wax mais ñun tam dañ leen di sànni message man Lac de Guiers 2 man maay sànni message boobu noonu nañ gëstuwaat jeunesse bi dëkk bi metti na pour vous dire la vérité dëkk bi metti na nañu taxawaat xale yi lépp lu ñu mën a taxawoo xale yi nañ ko taxawaat xale yi ñu jàppale leen ci lépp sur tous les plans ba dëkk bi stable ñu ngi ñaan nag yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla na fi yàlla def jàmm xale yi itam ñu indiwaat seen xel xam na ne képp ku ñu jël alalam rek nañu fàttaliku ne am nañ fi sœur am nañ fi rakk am nañ fi mag am nañ fi pap yooyu dañ ko mën a bàyyi xel ñu ngi jégalu ñëpp di baalu àq ñëpp yéen journaliste nag yéen a mën a defar leen bu rafetee yéen la bu ñaawee yéen la mais ngal la ñun ñoo bokk aar bi na lépp rafet lu mu mën a rafet rek yéen mën ngeen ci jàppale mën ngeen jaay làmb sans violence am mën ngeen jaay làmb ba jaaree fa dox di sant ki nga xamante ne moom mooy promoteur bi Baye Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax a baax Baye parce que def na lu rafet parce que lii la ñuy laaj lii la Guédiawaye soxla boo gisee li nga xamante day jëmale kanam làmb taxawal ko nga doxal ko yaa ngi dégg ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ko ñaanal yàlla journée yu nekk ci kanamam yàlla na ko yàlla jàppale taxawu ko ci lépp di leen sant journaliste bu baax a baax na lépp rafet rek bu rafetee rek société bi jëm kanam vraiment merci beaucoup